حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام. Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Gumba Diaw from Apprendre des langues en wolof. In this video, we'll be talking about the drinks vocabulary. Salut les gars, j'espère que yéen a ci jàmm baax a baax da leen jàmm baax a baax seen njàngum anglais. Tey li andi tey mooy li ñu wax nañu waxe maanaam na xeeti naan yi am ci anglais naka lañ koy waxee ñu naan ko drinks. Ok donc les boissons wala المشروبات ci arab xeeti naan yi am ci anglais lu ci mel ne café wala ataaya ak yu demee noonu naka lañ koy wax ci anglais incha allah bu ko defee dana leen ci jox leen leen wax nu ñu koy waxee jox leen ci ay misaal pour bu ko defee pour mu leen gën leen a mën a jàppale. Ok guys, are you ready? léegi di leen wax nag ngeen abonné yi ñu jot abonné gul incha allah bu ko fàttee bu ngeen fàttee ba si petite cloche bi bu ko defee di ngeen tardé benn leçon. Inshallah, are you ready? Let's jump right in. Ok bi ci njëkk mooy naka la ñuy waxee tàng ak sedd maanaam lu tàng ak lu sedd comme que booy wax ci lu mel ne wàllum naan boobaa il faut nga xam ne ñuy waxee tàng ak ni ñuy waxee sedd des fois. léegi bi ci njëkk mooy bu dee lu tàng ñu koy wax hot mooy lu tàng ok mooy chaud wala saaxin mooy lu tàng. bu dee contraire bi mooy lu sedd cold moom mooy lu sedd froid wala barré ok. donc bu nga bëgg wax damaa bëgg a mar damaa mar boo bëgg wax damaa mar ci anglais da nga naan I am thirsty mooy damaa mar ok mooy j'ai soif ana atshan. bu leen xoolee bu dee français auxiliaire être la jëfandikoo avoir soif mais bu dee anglais être la jëfandikoo to be ok fii doon kenn du wax I have thirsty mais di naan I am wala I am thirsty mooy dama mar ok. léegi bu dee ndox lañ koy waxee ndox moom mooy water moom mooy ndox. bu dee anglais américain nag ñoom water lañu wax water prononciation bi day xaw a wuute. bu dee anglais britannique moom di naan water bu dee anglais américain yi ñu naan water ok dafa mel ni genre de mooy nekk fii quoi moom mooy ndox. léegi misaal joxe misaal we can't live without water mënuñoo dund sans ndox ok ku nga xam ne dund mu am sans ndox ok on peut pas vivre sans eau la yumkinu al-aysh biduni ma ok. te bi topp mooy ni ñuy waxee café mu ba anglais nga coffee moom mooy café ok café wala qahwa bu dee ci arab. léegi misaal bi mooy I drink coffee every morning mooy lan mooy suba gu jot damay naan ataaya damay naan café ok suba gu jot damay naan café I drink coffee every morning. bi topp mooy ni ñuy waxee ataaya anglais naan ko tea moom mooy ataaya ok thé wala chai. léegi misaal bi mooy give me a cup of tea please mooy baal ma nga jox ma kaasu ataaya ok give me a cup of tea please. léegi bi topp mooy ni ñuy waxee meew moom mooy milk moom mooy meew ci anglais lait wala xalib ci arab ok. misaal mooy I don't like cow's milk loolu mooy lan mooy bugguma meewum nag donc cow mooy nag bu jigéen ok cow moom mooy nag bu jigéen ok la vache bu dee ci arab mooy albaqara. milk moom mooy meew. léegi boo bëgguma meewu nag boobaa da nga naan I don't like cow's milk ok. bi toog mooy ni ñu waxee li nga xam moom mooy jus ok loolu bëgg wax moom mooy juice ok juice moom mooy jus wala asir ok comme ni nga gisee ci photo yi nii ok
juice juice bi toog mooy naka la ñuy waxee jus d'orange maanaam boo xam ne jus boo xam ne ci orange la nga defaree bu nga xool ci comme ni ngay gis ci image yi noonu léegi da nga naan orange juice orange juice orange juice ok mooy jus d'orange asirul burtuqal masalan my sister doesn't like orange juice my sister doesn't like orange juice mooy sama sister sama sœur bi bëggul jus d'orange ok maanaam du ko naan xëy na léegi bi ci topp mooy li ñuy waxee jus de citron maanaam jus boo xam ne maanaam citron lañ koy defaree ok da nga naan lemon moom mooy limon ok nga après nga andi noo bi donc da nga naan lemon juice ok moom mooy jus de citron wala asiru laymun masala nga ne my mom is making lemon juice my mom is making lemon juice mooy sama yaay moo ngi defar li nga xam ne mooy jus de citron ok my mom is making lemon juice ok bi toog mooy ni ñu waxee thé vert bu ñu xoolee ataay am na thé boo xam ne si dafa verte n'est-ce pas léegi bu dee anglais nga ko green tea green moom mooy couleur vert ok green tea mooy ataay kon da nga naan léegi green tea ok thé vert wala chai akhdar léegi masala nga ne I prefer green tea to coffee I prefer green tea to coffee maanaam man ataaya laa gën a thé vert laa gën a préféré ci café donc ataaya bu vert bi moo ma gënal café ok da nga naan I prefer green tea to coffee ok bi topp mooy ni ñu waxee sàngara ok wala vin donc mooy wine ok vin wala nabis masala nga ne wine is forbidden in Islam wine is forbidden in Islam maanaam sàngara dañ ko tere ci Islam ok maanaam dafa arab Islam da koy tere ok wine is forbidden in Islam wine is forbidden in Islam bu leen xoolee traduction bi dana leen gën a jàppale ok bu njëkk mooy bu ci topp mooy cola genre cola yi boisson bi nii yii nii la ñuy wax cola masala nga ne I have never drunk cola mooy mën a musuma naan cola musuma naan li nga xam mooy cola I have never drunk cola ok je n'ai jamais bu de cola lam ashrab al cola min qabl ok bi ci topp mooy apple juice apple moom mooy pomme comme ni nga xamee ok apple juice moom mooy jus de pomme koy asiru tufaax masalan do you have apple juice ndax am nga xam mooy jus de pomme ok do you have apple juice ok bi topp mooy ni ñuy waxee lu eau minérale ok da nga naan mineral water wala mineral water ok mineral water mooy eau minérale maadani masala nga ne mineral water has many health benefits maanaam li nga xam mooy ndoxum eau minérale am na njariñ yu bari nga xam mooy ci wàllum wér-gu-yaram ok mineral water has many health benefits ok léegi bi mooy milkshake ba nga xoolee moom mooy comme photo bi nii yii nii la ñuy wax milkshake ok milkshake des fois genre kii la des fois ñu joxe ci ay lu mel ne ay meew chocolat et cetera des fois yeme noonu quoi comme ni nga gis ci photo bi nii donc anglais moo naan ko milkshake ok bi topp mooy honey moom mooy lem ok miel wala asal honey masala nga ne bees make honey mu ne yamb yi ñooy defar meew maanaam meew yamb yi ñoo koy defar donc bees wala bii moom mooy yamb ok bii donc danga naan bees make honey maanaam lee
ci abbé yi lay jóge ok da nga xanaa gars yi la moo di leçon bi tey di am yaakaar baax a baax ni dina leen jariñ donc di leen wax rek ngeen abonné seen chaîne bi di apprendre des langues en wolof bu ko defee di ngeen tardé benn leçon di leen wax rek ngeen partager vidéo yi ok mu tax mu gën a yaatu ok loolu moo doon loolu tey di leen jox di daje beneen yoon. Thank you for watching. God bless you and see you next time inshallah. Take care. Bye.